يا ابن آدم. yow doomu Adama. يا ابن آدم. yow doomu Adama. عش ما شئت فإنك ميت. dundal lu la neex waaye ne nga xam ne bis dina ñëw nga dee. يا ابن آدم. yow doomu Adama. مهما طال بك العمر. ak lu say at yàgg-yàgg. مهما طالت بك الدنيا. ak loo yàgg-yàgg ci kaw àdduna. فإنك ميت. xamal ni ci dee rek ngay mujjee. فإنك ميت. xamal ni di nga dee. فإنك ميت. xamal ni di nga dee. ستترك الزوجة. di nga bàyyi sa soxna ginnaaw. وتترك الأولاد. di nga bàyyi say doom ginnaaw. وتترك مدى الحياة الدنيا. di nga bàyyi xewal yi nekk àdduna yëpp ginnaaw. وتنزل إلى قبرك. di nga wàcc ci bàmmeel. فإن عملت خير mbokk bi su fekkoon lu baax nga doon def. كان قبرك روضة من رياض جنة. sa bàmmeel dina nekk jardin ci jardin àjjana. وإن عملت غير ذلك su doon nag lu safaan bi nga doon jëfee. كان قبرك حفرة من حفر النار. sa bàmmeel dina nekk pax ci paxi safara ya. أيها الناس yéen nit ñi. توبوا إلى الله. tuub leen jëm ci yàlla. أيها الناس yéen nit ñi. اخلصوا نياتكم لله sellal leen seeni yéene jëmale ko sunu borom. يوم لا ينفع مال ولا بنون mais ko si bi nga xamante ni alal du fa jëriñ doom du fa jëriñ. إلا من أتى الله بقلب سليم. bis boobu li fay jëriñ daal mooy ki yàlla jox xol bu rafet. illa man ata allaha bi qalbin salim. illa man ata allaha bi qalbin salim.